Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha wala ya auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokk yu tedd yi nga xam ne yéen ñuy topp noo ngi leen nuyu bu baax di leen ziara di leen ndokkeel bu baax bis bu màgg bu tedd bii nu nekk tey di màggalu Cheikhuna Ahmad al Khadim nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo bis bi nga xam ne moom la ñu bisi woon Touba ci dëkkam bu tedd bi te Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam bu baax ba taxawoon ca taxawaay bu am solo boo xam ne tabarakallahu lii lépp moo ko waral ñu ngi fii nag ci kër sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma fekk fi ab xalifaam sëñ Abdourahmane di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànn ko góor ni yàgg ko fe fekk yàgg ànd ak ma màggal gi sëñ Bassirou ñaan ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la bokk ci jëwri ni sëriñ bi ñëpp xam ko ab taxawaayam macha allah xam naa moom la ñuy jox kàddu gi incha allah mu ñëw ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttali ko Cheikhuna Ahmad al Khadim tey ak taxawaay Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye nag ñëwoon ci Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne moom la ñuy ci këram ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci bis bi ba ñu bari dañ ko tuddoon màggalu sëñ Cheikh kon sëñ Bassirou ginnaaw boo nuyoo nga ñëwoon ci incha allah ci kàddu yooyu auzu billahi samil alim min iblisi shaytan rajim bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ni ñu ko xamee rek tey jii ñoo ngi Daarul Xuddus ñoo ngi Touba ñoo ngi kër sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma kër gi nga xam ne moom la tudde woon Darou Salaam ñu gën koo xam ci kër Baye Mor Diossi Dieng ndax moom la ko sëriñ bi joxoon mu yore kër gi waaye kër gi sëriñ Cheikh Mbacké Darou Salaam la ko tudde woon ngir ñëw nag ci li nga wax gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp ñaanal yàlla sëriñ Mountakha Mbacké xalif général des mourides suñu borom gën ko fay yàggal te wéral ko mottali ay naalam yëpp itam noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Mouhamadoul Moustapha di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu wonnu kéemtaanu gudd fan ci jëmmam wa ma zalika alallaahi bi aziz noonu lañ ko ñaanale itam jëwriñam muy sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Ahmadou te itam wax dëgg yàlla di kilifa gu mat kilifa yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko waaye itam noonu la ñuy ñaanale njabootu sëriñ Touba gépp itam di ñaanal sëriñ Abdourahmane mi nga xam ne nag moo toog jataayu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma suñ borom yokk aw fanam lool wéral ko lool ba yi mu naal yëpp te naalal ko diine naalal ko maamam naalal ko waajuram suñ borom àggale ko te nu ànd kook moom tem naal yeneen naal yu ëpp wa ma zalika alallaahi bi aziz ni nga ko waxee bis ni tey moo tombe ak fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram 1447 di bis bi nga xam ne ci kanam tuuti rek moom la sëriñ Mouhamadou Moustapha jëlee woon sëriñ Touba Njaareem gannaaw bi nga xamee ne deyale naag suñu borom indi ko fii ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg muy dëkkam boo xam ne itam lim koy bëgg suñu borom da ko cee natt woon ndax sëriñ bi li muy bëgg Touba juróom-ñaari at rek la fi dëkk juróom-ñaari at yooyu mu fi dëkk nag bi mu fi jógee dem ci géej gi ba ni mu ñibbisee dem gànnaar ba ni mu jógee gànnaar ñëw Ceyeen ba ni mu jógee Ceyeen ñëw Njaaréem ba am fa fukki at ak juróom wala fukki at ak juróom benn sëriñ bi tegaatu tànkam ci dëkk bi ba sax bi mu nekkee ci tukki bi ilaahi ilaa Touba ya xut ni wasalliman wajot bémti naa nin sàmma wal tumini tërba kon Touba dëkk bu ko ñor la dëkk bu mu bëggoon la dëkk bu mu bëggoon a del si la waaye nag suñu borom nattu ko ci gannaaw bi nga xamee ne jóge na fi ci la ko fi sëriñ Mouhamadou Moustapha indi boole ko ak sëriñ Bassirou Mbacké ak ñam ko booleel ñu indi sëriñ bi fii sëriñ Modou Moustapha mu des Njaareem bis boobee nag la sëriñ Modou Moustapha waxoon ne juboo naak sama borom ci képp koo xam ne fanaan na fi ci guddik ñaar fukki fan ak Tamxarit mu guddik tey gii kuy fanaan ba bët set nga wecc ci ay bàkkaar
mu waxoon it nañ fi fanaane moo jàng alxuraan jàng xasida ziarante dox mbokk ak def lépp loo xam ne njariñ lay doon ci xeet wi yëpp loolu la ko daan màggale loolu it la diggoon ci bis bi muy bis boo xam ne kon bisu fóot bàkkaar la ndax bis boo xam ne doomi Serigne Touba ji mu wóolu boppam gannaawam moo wax ne juboo naak suñu borom ci ku fi fanaan ci neex suñu borom boo xëyee set nga wecc ci bàkkaar kon bis la boo xam ne bisu jullit yëpp la bisu murit yëpp la waaye bisu réew mépp la kon loolu mooy màggal gi solo soosu la am daaw nag moo doon téeméeri at bi sëriñ bi jógee Njaaréem ba ñëw Touba ren mooy téeméeri at yeeg benn kon nu xam ne rek dugg nañ téeméeru ñaareel bi suñu borom fekkaloo nañu bee yàlla noonu fekkaloo ci bii itam ay at yu bëree bëri tey gi ci la sëñ bi ñëwoon loolu yi dellusiwaat tey di talaata guddi gi di guddi àllarba kon loolu téeméeri at ak benn bi ba mu amee lii la ñu suñu borom dëppalewaat màggal gi nag di màggal gu am solo goo xam ne bi fi sëñ Modou Moussa jógee it ñu ko fi wutu ñëpp dañ ko doon màggal tàmbalee ko sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma xam ngeen ne mujjoon na ñuy wax màggalu sëriñ Cheikh ngir détermination bi mu ci am ndax demoon na ba wax ci ne fa kullu man lam yaumil xasadu basarahu wa basiratahu ya'lam bi anna hadal yawm ahaqu bi ta'dimi min ghayrihi képp koo xam ne gumba xol wala gumba xel nëbbut sab gis da nga xam ne bis moo gënal sëñ Touba ci ay bisam kon nag loolu mooy li nga xam ne moo taxoon Serigne Cheikh jàppe ko noonu sëñ Mbacke Madina bi mu ñëw noonu la ko jàppee Serigne Aliou Mbacke bi mu ñëw sëñ Dan Xariloo noonu la ko jàppee Serigne Aliou Mbacke Serigne Khadim ba ci sëñ Ahmadou Mokhtar mi ak seenu njaw ak ñi leen fi nekkaloon yëpp kon bis bi ñu ngoog nu ñaanal Serigne Abdou niñ ko tàmbalee woon rek suñu borom yàggal ko fi mottali ay yéenam ndax moom itam bis bi noonu la ko jàppee na ko wujuram jàppee rek noonu la ko jàppee bis la boo xam ne lu mu man ak lu mënul lépp dana ko ci def démb ak tey itam ci teeru gan ñi ak dalal leen ci xam ne ñoo bokk liggéey bi ci loolu la nekkoon kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu moo ñëw ci ndigalul kilifaam ànd ak njabootu sëriñ bi sëriñ Ablaye Fall Ndar ngi ni toog ak sëriñ Saliou Fall ak sëriñ Cheikh Jëmb waaye ak murid yi nga xam ni ñoo topp ci ginnaawam ca bëgg a ànd ak moom ci pas-pasam bii mu yor waaye sëriñ Abdourahmane Mbàkke ba la ñu laa wax kàddu yi dafa am lu ñu yalwaan bu nu ko yàlla mayee yàlla na ci saa borom jiital yow mi mu njëkk a dugg say nopp ñuy sàkkul jëmm ji ak wér ak jàmm ak kartan ndax yoon wi da koo soxla jëmul fenn nag fu dul fi yoon wi lii ñu koy tudd su ko nammee am ci du ko bokkal yoon wi man na maa wàcceel du ko am su ko nammee am ci du ko bokkal yoon wi du ko am sëñ Basiiru waaye toll nan foo xam nag fu nu dem bu nu sañoon du ko may waaye fu nu dem fekk fa ñu mel ni yéen boo sañoon dugal loolu ci nopp sëñ Moustapha mii ñu ngi koy sàkkul ak wér gu ànd ak jàmm kenn bokk koog moom waaye nag kon mu ñëw ci ndigalu kilifaam sëñ Fallu jëw ni sëñ Moninta li ko sëñ bi yónni nag la bëgg a wax jëwriñ ji ñu maase ko déglu Cheikh Modou Moustapha xam nga dañ koy wooye sëriñ Abdourahmane waaye Moustapha la tudd nag sallallahu alayhi wa sallam kii tudd Cheikh Mamadou Bassirou ñu ne ko kii yow yaay jaam ki yor yërmande adduna ji kii ñu ne ko yaay mbégum yàlla mi nee na loolu yi lan fi dajal bi ñu fi ñëwee waaye nag yéen a bokk wenn tur wi al Moustapha ngeen tudd kon sëriñ Abdourahmane Cheikh Moustapha nee na ñun day li sedd sunu xol ñun njabootu Cheikh Ibra Fall gi Cheikh Modou Moustapha ma nga àndaloon wala boog ma àndoon ak yow ñu naan ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda Cheikh Mamadou Bassirou andin wu rafet wa nga xam ni moom teggiin akob yar ak sutura day mel ni loolu rek a taxoon ñu wàcce fi sëriñ Abdourahmane Mbacke mii nee na loolu kat lay joxe ba mat sëkk moom nee loolu ñun murit yii ñoo ko xamal suñu bopp nee du loonu wax du luñ dégg ñoo ko gisal suñu bopp ñun murit yi kon ñun murit yii di njabootu sëñ Tuubaa gi rawatina njabootu Cheikh Ibra Fall gi rawatina nag ki ni yónni ci yow nga xam ni kilifaam moo ko tax a jóg di sëñ Falilou Fall moom sëñ Modou Aminta Fall ñi ngi ñaan su borom mu yàggal ak dundam ak kum bokkal pas-pas nag kon loolu yow yaa ci jiitu ñee ñi ngi ñaan su borom sëñ Ablaye Fall Ndar lii ñuy seeraloo Cheikh Mamadou Bassirou mii mu tegal ñu ko ci jëwriñ ji nga xam ni ki ko fi nekkal
kim fi nekkal mën nañ ko koo woowee muy turandoo sëñ Tuubaa wa Cheikh Ahmadul Mbacke Gaynde Fatma jëwriñam ji ñi ngi ñaan suñu borom Cheikh Mamadou Bassirou mu yàggal ñu dundam gi te wéral ñu ko nag nee na te musalal ñu ko melo wii ci moom di njub gi yàlla sax dàkk nee na ñaan ñu ci moom ak njub ndax da koo am ba noppi waaye kon yàlla sax dàkk nag nee na ñoo ngi koy ñaan ñun murit yi suñu xol sedd na guy yu Mbàkke ci yow te waxaalee leen ko ñëpp nag xam nañ saw doxin de lu bare bari boo ci jàddoon lu toll ni tarafatal xëy ni nee lu bari dina xayib waaye nga ni noonu la nag Mbàkke te yoon wa rek kon yàlla nga àgg fa nga jëm Mbàkke te yóbbaale nag ku bokk yow pas-pas ñoo ngi koy ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall ci daraje Cheikh Modou Moustapha daraje Cheikh Mamadou Falilou nag jëwriñu Cheikh Ibra Fall joojee jërëjëf Mbàkke kaddu yii nag gàtt na di Cheikh Mamadou Bassirou waaye guddi na lool fi suñuy xol nee na ñoo ngi lay beral ak cant di ko seeral jëwriñ ji nag nee na nan daje Poroxaan na nga fa nekk Mbàkke ñu baax ñi ñoom ñu ngi lay waxal de ñoom la ñuy waxal ñun waaye waxuñu ku baaxul ku baax ku nekk am na lum la ameel ca barab boobee nga xam ne war na ko yëkkati teg ko ci say loxo boo ko xamee bu ko xamee moom ak bu ko xamul moom waaye war na ko de kon yow tam sëñ Bassirou loolee nga téyel ñu baax ñëpp ca Poroxaan muy cër boo xam ni ku yaakaar sëñ Tuubaa ku nekk am nga fa dara nga téyel leen ko ñoo ngi ñaan nga am ci ngërëmu sëñ Tuubaa ñee ñi ngi koy ñaan su borom de ñun murid yëpp di ko séeréel nag jëwriñ ji nga xam ni soppe ñu baax ñëpp a jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke nee na moom nag yoon wi da koo ñor lool ak lu taq ci yoon wi ba tax ne day seetlul boppam ñu di ko wax waaye nee na li mu seetlul boppam ak li ñu ko wax ci seenu doxiin lépp daa dëppoo ak la Cheikh Ibra joxoñoon muy ni ab murit war a mel ni ab taalibe war a mel nee na kon nag loolu tawféex la ndax dëgg la nee na fekk ngeen fi nag lu ñu leen liggéeyal loo xam ne mënoon ngeen ciy consommer ba keroog mu leen di soob te dara du ci xaaj waaye teewul ngeen xam ne yéen itam nag da ngeen a war a produire da ngeen a war a liggéeyal nag ñi ci seen gannaaw ñu ne tànk yooyu ngeen di doxee donte li ngeen fi fekk lu doy la lu ngeen doy loola waaye nag dañoo wax ne ku yokkut yaa wàññi sëriñ bi nee na bëgg na ci yéen lool sant na ci yéen lool ci taxawaay bi nee na jëf yi lu mu sew-sew ak lu mu ruq-ruqe bari na lu mu ciy yëg waaye lépp lu mu ci yëg lu ne alhamdulilahi rek lay wax nee na loolu nag tawféex la ju leen suñu borom defal nee na sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu baax a baax a baax ñaan yi ngeen koy ñaanal itam nee na mi ngi ñaan moom suñu borom boole leen ko ak moom lépp lu ngeen ko ñaanal loolee yal na leen dal nee na sant na bu baax gërëm na bu baax yal na ngeen ko fi yàgg fekk te itam lépp loo xam ne am ngeen ko yéene ci liggéeyal ko Serigne Touba ci toolu Cheikh Ibra bii Serigne bi nee na loolu yal na ngeen ci àgg foo xam ne kenn mësu caa àgg nee na loolu nag wa ma zalika alallahi bi azizin ndax Serigne Touba moo wax ne wala tuxasis fadla rabbin xat ala bisi taxaddumin faqat fatajala isro ba maa uri fatan muwaqara maa xaaba am man qabluhu wa asura fa tallu xat yabdu amaamal wabli fal fadlu lil waabili laa li talli bul jël ngëneelul suñ borom jagleel ko ñu njëkk bàyyi ñu mujj ndax ku njëkk ñëw na ba tàyyi wut dara suñ borom jox ko ku mujj ñëw mu jox ko suñ borom du jeel te moo yor lépp te xaajalut kon mën na lépp jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus
yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy see ka far jekki Mustafa su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw na yaawat ña daawoote ña daawaate Mustafa ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom ku koy sikki sakaare